jërëngeen jëf daleen ak jàmm ci seen revue de presse. Gannaaw ba seede yaawu ak cour suprême dàqee mbirum Ousmane Sonko ne moom Sonko daana di jël lengey jébbal ko Bassirou Diomaye Faye ne moom Bassirou mi nag mooy seen plan B. Moo ani ñu waxoon ne amuñu plan B, Sud Quotidien xëy ne tey si lundi bi lañu fas yéene jublu si opération parrainage bi ne Guy Marie Sagna, Abbas Fall, Biram Souley Diop parrain nañu ngir jàll seen phase 2 ak Bassirou Diomaye Faye mi. Sousu A xëy ne leen def leen ndànk ndaxte moom Bassirou Diomaye Faye sept chef d'inculpation yi ñuy toppee Ousmane Sonko mi lañu koy toppee. Maître Ousseynou Gueye ne nañu teylu rek ndaxte moom Bassirou Diomaye Faye mi fii ak élection yi jeexul recours yi du mos a jeex te tànk condamné wuñu ko définitivement moom Bassirou Diomaye Faye du ko teree benn yoon mu nekk candidat si élection yi ñu jëm le 25 février 2024. Laaj bi Sampou Kaye mooy lan moo tax rek ne ñoom waa Pastef tànnuñu koo xam ni ay loxam set na wecc si mbirum justice. Ca journal la ce moom Mimi Touré mu taxaw ne mën naa parié ni Amadou Ba mii deuxième tour sax du fa àgg. John Nyaa taxaw ne présidentiel 2024 yi ñu jëm pare na ngir nekk candidat mën a yor réew mi. Moom John Nyaa muy taxawu handicapé yi ne leen ne bés bu ma faloo nag seen i jafe-jafe yépp dina jeex. Taxaw ne leen accident te candidat yi dinañu xam ni accident ndaxte ñoom ñëpp xajuma seen kaw. Moom John Nyaa mu taxaw di naan ne président nag mënul tëj ñëpp fu mu jaar rek am ñu mu bàyyi te man John Nyaa maa ngi nii. Taxaw di xamal président taxawuma assistance di Ibrahima Aïdara mi ne nañu collaborer liggéey ndax dafa jot ñu changer xarkanamu handicapé fii si réew mi. Ne wax ji lu mu bari bari moom Amadou Ba moo ngi ci parrainage ba tey ne Bassirou Ka si ab diir bu gàtt daal na di jébbal Mamour Diallo DG ONAS 3600 parrainage ngir dimbalee ko Amadou Ba mi. Teg si nag ne première remise dong la ndaxte dina ñëwaat indiwaat yeneeni parrainage. Bés bi le jour xëy ne ma ca Mbourde ci école Tamsir Demba Sall ne fukk ak juróomi élève yu nekk C1 ba CM2 dem nañu Espagne jël gaal yi. Wolfu Quotidien yeewu ñëw ak ñun si mbirum tàggat yaram daal di xëy si éliminatoire match coupe du monde 2026 yi ne Sénégal nag niki démb doon na jàkkaarloo ak Soudan daal di ko yenn ñeenti bal ci dara. Aliou Cissé coach bi taxaw di xamle ne gagné nañu de waaye équipe bi dafa manqué efficacité. Lang de guerre doon jàkkaarloo ak site niki démb. Wolfu Quotidien ne ñàkk na de moom site waaye moo gagné ndax si ab avertissement lañu joxe lan de guerre mi ndam li. Di leen jaajëfal seen teewlu di leen jox dig daje ëllëg incha allah bu leen fàttee abonné ngir man di jot suñuy xibaar saay su nekk fii ci Kaolack TV ak www.kaolacktv.com. Jërë ngeen jëf ñu yendox jàmm bon début de semaine à tous.